asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokk yi topp Rewmi Média comme ni ñu ko waxee woon ba léegi événement màggal bi nga xam te ne ñëpp xam nañ ñu ngi si xew-xew bi nga xam ne mooy màggal Touba tey nag fare nañ pour dikk ak yéen ci li nga xamante ne xew-xew yu mag yi nga xamante ne dafay am si dëkk bu seel bi Touba rawatina tey fii ñu ngi fii nga xamante ne moo di Touba Poulaya si jàkkay Serigne Mbaye Ndiaye ñooy fekk si ay ndaw yoo xamante ni moo xam ay maire yoo xamante dañuy ñëw ngir liggéey Serigne Touba liggéeyal Serigne Fallou liggéeyal di talibé Serigne Fallou di ay soppee Serigne Fallou ñu organiser rek seen foire bu mag boo xamante ni foire bi nag bi mooy première édition fii ci Touba Poulaya mën naa ne foire bi lépp loo xamante ne mooy dafa xeetoog ay bagages lépp loo xam dafa xeetoog ay marchandises lépp loo xam dafa xeetoog lu nit ñi bëgg su soxla yu jigéen waxtaan ne yéen jigéen ñi kon nag daw leen gaaw ngeen faxe ñëw ci foire bi ngeen mën a jënd seen i stand ngeen bëgg lépp li nga xam ne da ngeen ko bëgg ci seen i programme ngeen mën koo am. tur bi Serigne Mbaye Ciss la ñu koy wax Babacar Ciss maa ngi jógee dëkk bu ñu naan commune de Morolan ci région bu Thiès village bu ñu naan Thiaye fa laa jógee andil waa foire bi waa région taxawu njaboot la andil tey bagage ci foire bi donc fi am sama stand nag depuis démb ci guddi bi laa ñëw waaye ñu ngi commencé di jaay ndànk-ndànk pour que mbokk yi nga xam ne doon uti gaar boo di ko uti ay marché occas muy sori ci ñoom ñu yombale leen ko mu gën leen a jege loolu moo tax suñu teewaay fii ak bëgg a jàpp ci programme bi ba soble lu mu war a jar rek mu jar njëg boobu incha allah rabbi. Adama Ndiaye laa tudd bàyyi ko Côte d'Ivoire yor place marché Zeng waa foire bi dañoo ñëw xam ne màggal bi liggéey Sëñ Touba amul tànku ginnaaw tànku kanam rek ñu ñëw ci foire bi wane suñuy produit jaay suñuy produit liggéey ci bu baax daal dinañu saabu Côte d'Ivoire indi ay cuuraay indi ay glacière ay vaisselle indi yëpp yu jigéen ñi di soxla ci màggal gi daal dañoo ñëw rek jàpp ci màggal gi. dañoo ñëw jàppale si soxna Dieynaba mi ñu ànd maa ngi bàyyi ko marché Ocass Touba marché Ocass Touba mosquée Ndiobène Taye foofu laa bàyyi ko yàgg ànd ak soxna Dieynaba nag ñu def développement waaw di liggéey boo xam ne mucc ayib la liggéey bi commencé dañoo lii de maanaam foire bi dañ koo tëgg tey waaye li ñu daan def ci suuf moo ëpp loolu ndax yàgg nañ koo def yàgg nañoo joxe ay frigo yàgg nañoo joxe ay ravitaillement yàgg nañoo joxe lépp ci développement waaye soxna Dieynaba nag dafa xam ne lii dajale mbooloo mi bisub màggal gu tedd gi nga xam ne safar gi nga xam ne kenn ku ne da nga cee bëgg a barkeel kenn ku ne da nga cee bëgg a liggéeyal Sëñ Touba moo tax ñu woote sa foire bi fas yéene yombal bagage yi ñëpp am ci kaas yaa ngi fi classeur yaa ngi fi kopp yaa ngi fi lépp a ngi fi waaw ñu teg ko fii bëgg koo yombal pële bu yomb nag la. waaw par rapport nag bitig bi bokkuñu njëg fii la gën a yombee waaw fii la gën a yombee te fee soble bi gën a baaxee parce que ñun ji façon soble bi ñuy yor dañu soble boo xam ne du tooy waaw soble bi mën nag dem ba gàmm du tooy. soble mbay la wala soble tubaab. soble mbay la mais boo xoolee soble bi yow boo ko lambee après da ngay gis soble boobu du tooy waaw dafa am lu ñuy wax ngeñ mbay am dayoo ak yu demee noonu te soble bi jiw dayoo bi la quoi dayoo bi la dafay dëgër day yow koŋ maanaam du tooy waaw bu ko defee nag soble boobu lañu indi mooy soble boo xam ne dana leen yóbbu ba gàmm du am benn problème du am benn difficulté te koo jëndee bu soobee yàlla di nga boo liggéey di nga jëndaat ci ñun parce que ñun dañoo jógee dëkk ak dëkk région ak région pour jàppale leen pour affaire yi yomb ci ñoom ñu bañ a paas dem wala muy soble yu demee noonu kon ñoom ñooy ñëw it jàppale ñu ci affaire boobu jënd soble bi ñu dem jëndiwaat soble ñu ñëw ko defee affaire yi yomb ci ñoom yomb ci ñun stand yi dafa seer dañ ko jënd xaalis bu waxtaal waaw pour jaay bi léegi nag pour ñu génn ci stand yi foog ñoom ñu ñëw jàppale ñu waaw bu ko defee loolu dañ ciy bàyyi xel ñoom ñu bàyyi leen xel affaire bi gën a yomb incha allah. prix yi def seeru ndax sëñ Touba woote sëñ Touba man bu wootee dañuy def ci bisam bi lu baax lu neex nga xam ne sëñ Touba rek ka fi ne kanam yi foire bi tey lañ ko lancé te ji lañ ko lancé ci bisu alxamis ñoo bëgg cee ànd ak sëñ Touba rek mu ñaanal nu bu heure bi déwénee mu gën a yokk. jigéeni Touba moom liñ leen di jàppalee mooy frigo yee di tege. frigo yee di tege soxna Dieynaba da koo andi dañ la koy duyal ay ginaar ba mu fees ngay jaay di wers boo avancé ñu jox la frigo nga liggéey yaa moom sa xotti frigo soo bëggee frigo boo avancé ñu jox la ngay fay di ndànk-ndànk bëccëg bu ne nga joxe ba sa frigo xaalis man nga jël beneen frigo ravitaillement yi da ngay joxe juróomi junni danañ la jox saako ceeb jox la bidongu diw jox la kaani jox la poobar jox la suukar jox la lépp waaw buñ la ko joxee ba fekk weer bi dee doo fay dara saa bu weer bi dee nag ba commencé waat ngay joxe par ndànk-ndànk ba mu jeex saa bu weer bi deewee ñu commencé waat di la joxaat li nga soxla yëpp sa kër dañ la koy jox xam nga la kon loolu jàppale mënu koo romb borom kër bu am ceeb am diw am café am suukar am poobar am kaani am diwlinam teg
loolu jàppale mënu koo wees. man la présidente Aram Sey présidente jeune dame nationale taxawu njaboot vision taxawu njaboot. man damay former jigéen ñi fii si pâtisserie bi beignet beeg cake beeg yooyu man maa yor wàllum pâtisserie bi ñu ñëw si foire bi nag pour ut ndimbal daal si état bi bëgg ku ñu jàppale waaw ndax ñun dañoo bëgg former jigéen ñi ak góor ñi jeune dame yi jeune filles yi ak jeune garçon yi pour ñu mën a def benn formation aliment dañoo am aliment bétail bu ñu entreprise bu ñu créé taxaw njaboot suñu présidente Jenema Diouf moo ko créé muy taxaw njaboot visionnaire ñu war a ubbi benn entreprise bi nag muy tudd Doura Njaboot waaw ñu ngi bëgg nag état jàppale ñu ndax ñu mën a dimbali jeunes yi ak femmes yi jeune dames yi pour ñu mën a kii bénéficier wu si formation bi waaw. di wax ne soxna Dieynaba monsieur le maire dafa yëgutoon lii rek waaye lu mu yëg ci Touba rek dugal na ci loxo ndax Serigne Touba ko jox dëkk bi te mi ngi liggéeyal Touba lépp lu jigéen ñi nekk ñun bàjjenu gox yi ñun développement yi lépp lu ñu yëngu day di ànd ak ñun diñ jël ab xaalisam di ñu jox di ñu seet di ñu toppatoo ku ko jox rendez-vous mu recevoir la yëkkati alalam jox neel Abdoulaye Kane ci dugal loxoom ndax soxna Dieynaba bi ànd ak benn politicien dooleem rek lay demee ak doole jigéen kon nag na ko jàppale na ko dimbale fépp foo xam ne mën nañ faa dugal suñu loxo ñu am fa dara mën na jàppale waa Touba jigéeni Touba yi ndax soxna Dieynaba bañul dara ci waa Touba solul mbubb solul daal tëkkut or tëkkut milan lu mu am rek andi na ko Touba ñu bokk koog moom formation yi dañ koy defal duñ def fay ko duñ fay dara lekkatam yi da koy andi Touba muy calebasse tegal ñu ko ñii waa quartier Baye Modou Ndiaye bi nga xam ne mooy Touba Tawfeex waa Sam ñoom la ko njëkk a defal ay millions lañ ciy gagné tey benn jéeg ñaaneetul dara benn jéeg xewleetul di lebi benn jéeg lebeetul leen kenn dematul banque ndax soxna Dieynaba yàlla nañu ko yàlla Serigne Touba fayal. tey ma ànd ak adjoint au maire mii tey muy Serigne Fallou Fall Mbawar di président commission artisanat bu Touba ñu fekk si fi GIE boo xamante ne tey bu am solo la bu ñu yàgg dégg kon jigéen bu taxawalee GIE boo xamante ne tey dañ koy wax suqali njaboot kon mel na ne delloo nañu mbàtt li ca ndaala ñu ñëw fi nag ci ndigalu jaraafu dëkk bi di maire Abdou Lahad Ka mu tànn kii nga xamante ne tey suñu xarit la suñu lépp la di sëñ Fallou Fall Mbawar ñun ñu yàgg a yëgg ci secteur artisanat keroog ba nga xam ne tànn na ko moom mii di Serigne Fallou Fall Mbawar dañ cee am mbégte ak kontaan ndax boo xoolee li ñu gën a sàggane ci réew mi mooy secteur bii di secteur artisanat nag dafa doon kuréel boo xamante ne tey dafa ëmb 120 corps de métier boo ci dem nag jigéen ñi ñoo ci ëpp doole ndax tey ji lii tey ji ku ñëw fii ci Touba ak ni Touba toll ak ni màggalu Touba toll ñu ñëw fekk fi soxna yi indi fi matériel boo xamante ne tey vraiment ñoom dañ ko defal seen bopp ak seen i loxo ak seen i man-man ak seen i xaalis ak seen lépp dara fekku leen ci kon dañ leen ci remercier te wolof dafa wax ne ki ne ci yoon moo neex a yóbbaale jàpp naa ne lii ñu fekk fii tey dafa doon loo xamante ne tey jaraafu dëkk bi lañ ko defal ndax fii ku fi ñëw sëñ Touba la fi indi comme moom sëriñ bi moo ko teg ci bopp dëkk bi lépp loo xamante ne tey ñu ngi koy def ci dëkk bi rek sëriñ bi lañ ko defal waaye moom lañ ko defal moom mi nga xamante ne tey sëñ bi da koo teg ci bopp dëkk bi lii nag ñun dinañ fexe message bi jàll incha allah comme monsieur le maire mi ngi nii taxaw moom gisal na boppam waaye ñun it comme tey chambre de métier ay membre lañ foofu ci chambre de métier incha allah bala ñoo tëdd ci lal ki nga xamante ne tey mooy monsieur la Sow di président chambre de métier bu Diourbel lii dina dugg ci ay noppam ndax tey ji bu fekkoon dañ ko yëg en l'heure nga xamante ne tey dafa jàmp ak màggal gi Babacar Wade mi nga xamante ne tey ci équipe bii ñu ànd di liggéey ci la bokk mooy secrétaire éli bi am na jigéen ñu bari ñu ngi biir Touba xam nañ ko kon lii tey bu ngeen ko fi indee da ngeen a yëmul rek ci artisanat ndax tey frigo yi yanj yi tey ngeen fi indi surtout nag màggal ak Touba mu leer na yow amoo foo denc ganaar amoo foo denc yàpp amoo foo denc kii ku lu indi lii wàccal na la yenn coono yi te daf ko indi nag ci anam goo xamante ne tey du looy jënd nit ki boo ko bëggee dimbali da nga koy fekk ca la mu ne nga dimbale ko ca loola kon ñun soxna si lii moom dañ koy rafetlu bu baax muy problème mu carte professionnelle yi ñi nga xam ne dañoo am ay diplôme seen i diplôme ngay dajale ñu boole ko ak seen i carte d'identité dem police wala gendarmerie légaliser ko
dinañ leen mettre en compte secrétaire élu bi ñu defar leen ñoom ñëpp carte professionnelle lenn rek nga ciy ñàkk muy timbre bi nga xam ne yaa ngi koy jënd 5000 francs mu dem commission ñu defal leen carte professionnelle. loolu moo leen di permettre bu foire yi amee lu mel ne ci sous région bi wala feneen carte professionnelle boobu moo lay gunge ba nga mën cee nu mu tëddee. bi may def discours bi léegi dama ko kii mais incha allah dinañ fexe yéen ngeen am rapport ak président chambre de métier nga xam ne lépp loo xam ne lu ngeen di defati ndax jigéen ñu bari en Touba dañ leen defal formation fukki diplôme ak juróom-ñett te jigéen ñi da ngay suivre benn métier boo defee couturier bëgg a def céréale bëgg a def kii bu boobaa. maîtrise du fa am te séparation de pouvoir dafa war a am ci fépp loolu mooy tax ñu mën a dem. dafa am foo laal te loolu laa soxla woon parce que man dama boole samay présidente ba am 100 présidente ñu nekk ay formatrices ma dem jaar ci yoon bi ba am sama carte professionnelle formatrice mais jigéen ñi nga xam ne ñoom lay àndal amuñu attestation te bëgg nañu ci formation yi nga xam ne moo jógee 3FPT ci état bi pour tey jii ñoom ñu mën a am attestation maire gunge leen ci attestation bi bu nga xam ne tey jii comme am nañ seen GIE bi national mais biir Touba dañu bëgg seen GIE boo xam ne nii ñoom moom la ñuy liggéey bëgg seen kayit boo xam ne mooy association pour ñu mën a bénéficier ci biir maire yi loolu noonu dañ ci gën a tàllal loxo maire pour ñu am formation yoo xam ne am nañu lieu bi mu leen di fekk fii ci poulailler di leen former ci quantité lu ñu soxla. ñun nag li ñu def nii dafa nekk loo xam ne rek xëy na Sëñ Touba ñu ko mooñee rek mu nekk suñu deret parce que nekk ñu loo xam ne tey jii dañuy jóg di ci gañ mais gañe ci ak ngërëm yàlla ak gañe ci ngërëmu doomu aadama ndaxte tey ki nga ñëw fekk ko mu toog nga jàngal ko xam-xam mu liggéey bu la sant suñu borom sant la te sant suñu borom mu gën a fort fuuf. waaw foire bi tey ji la démarré tey jii muy jeudi le 15 tey la démarré muy tudd foire waa Kër Sëñ Fallou noonu lañ ko tuddee dañ ne affiche yi moo des excès groupe ñu def ko ndax tey lay doog a démarré ñu fi nekk yëpp ay taalibe Sëñ Fallou lañu ñu booloo am ziar Sëñ Fallou li fiy jaay yëpp njaboot gi ñoo ko soxla muy ceeb di diwlin di soble lépp lu ñu ndugg rek ki am day ñoo jënd mais que loxoom jotu ginnaaw bu ñëwee ci bureau ba lay dem ci Yacine lu mu am rek dina yóbbu këram bu soxlaa njëgu fukki junni ak juróom dina ci dawal juróom junni la ca des mu yóbbu ko di ko fay ñetti téeméer ak ñeent fukk frigo yi dañuy liggéey ak wàññi pen ma nekk coordinatrice nationale te jigéen ñi boo leen laaj fukki junni rek gis li ko war fii yëpp ay frigo congélateur te ñoom ñëpp tey ku ci nekk boo ñibbi di nga yóbbu sa bos bu ci yàlla àndee fekk ko tal ko te benn fukki junni lañ joxe ñu ne leen dañ defal ay ginaar pour ngeen màggale ko ni ngeen ko fayee baax na kon loolu dafa naa ne jàpp ci social passewul noonu kon taxaw njaboot yooyu la soxla ñi leen defal social aussi ñu bañ a tas seen yaakaar comme banque yi nga xam ne dañuy ñëw wax jigéen jege leen lool ne la bu ngeen defee lii naa leen defal lii ba jigéen jëndi standard 100000 nga ne ko dinaa la financé mu di la topp ba mu ñëw nga ne ko mbooloo mi moo bëri mënuma leen financé loolu da wax réseau boo xam ne 26000 membres la fii Touba defe naa 1000 am nañ ko fi bu ñu ñëwee wuy si fukki groupement kese ñoo si nga ne mbooloo moo bëri loolu da wax loolu tas yaakaar jigéen te xalifa bëgg ko borom dëkk bëgg ndax soxna yi mu def noonu fii lañ dëkk ci dëkk bi lañ dëkk bàyyi seen njaboot ku yaakaar banque am na looy nas sa biir kër am nga loo bëgg a defal sa biir kër nga bëri dem foire am nga loo bëgg buñu demee bañ ne la mënul nekk ndax sa mbooloo moo bëri loolu du wax ñu seetaat taxawaay ci biir dëkk bi. tey ñu ngi ñëw ñi di présidente Sam waa kër sëñ Cheikh Naar Diop sëñ Naar Diop maam Fatou Silla ñu koy jox frigoom mu war a ànd ak ay ginaaram kon tey frigo yi ñu fi joxe yëpp ñoom ñi ngay xaar seen yi ginaar ak seen neen ci màggal gi si yàlla ànd fekk ko tal ko mu ràpp ak jàmm maam Fatou frigo yaay wani pen nag moom moo ko joxe jigéen ñi projet la amul fay amul dara fukki junni yi ngay joxe ca ngay yem mu defal contrat atum yàlla sa loxo lay nekk li nga ci loo neex nga ciy def bu at bi motee soo bëggee continuer ñoom continuer soo bëggul continuer ci ñoom ne la bëgg maa ko def naa frigo bu ne muut kenn du la ko jox nga bëgg maa continuer kon si yàlla àndee frigo bi mun na nekk ak yow ati at sa frigo la. di ko am kontaante bu baax nag wax dëgg yàlla ñoo ngi njëkk a gisante ak Sam waaye boobaak léegi ñoo ngi topp rek waaw di sant soxna Fatou Diagne moom ndey si la mais nag moo ma woon pour wane la ma ak yow. tey ñu ngi jox soxna maa Ami Mbacke Daaru Salaam waaye doomam la dugal muy soxna maam Khady Mbacke. di kontaan lool ci initiative bi waaw di ñaanal yàlla na lépp barkeel xéewal gi yokk barke Sëñ Fall barke maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. ñu góorgóor rek te xam ne liggéey moom yomb na yombut waaye ku góorgóorlu ku ne suñu borom dimbali ak soxna Dieynaba mi jàpp na ci bu baax a baax. ñu woy Mbayang kaay soxna Mbayang nag moom fii la nekk poulailler moom it nekk jigéen ju jàmbaar nekk couturière en même temps nekk femme développement
te it moom mu ñu jël frigo fii ci taxaw njaboot. jaay na ba di ko sant di ko gërëm ndax li lépp moom la jàppale na jigéen ñi pour ñu liggéey te jigéen ñi liggéey rek lañ bëgg te moom mii ci loolu rek lay woote ci lay dox kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ñaan ci barke Serigne Fallou li mu commencé yàlla na war àdduna képp ku ci war a bokk ci ñëpp di ko dégg fu ñuy dégg doomu aadama ya ci barke Serigne Fallou. waaw dëgg fa yàlla ndax moom ak soxna Jaba Thiam mii nga xam ne man mënoon naa ko bañ a xam sax waaye moom lu mu dugg lu baax lu mu xam rek xamal na ma ko lu mu gis am yaakaar lu ne boole ma ca di ñaan yàlla rek fañ bëgg a àgg yàlla na ko bur yàlla àggal. tey ñu jox yaay sëñ Khadim Gueye Khadim rek suñu wëllële la daa gis projet bi mu neex ko mu toolu Dakar bindu ci yaayam kon doom yi nañuy seetu yaay yi macha allah yaay tey jox nañu sa frigo. foire bi moom nga Khadim loolu ko soxna si wax si rek noonu la demee da koo gis rek sopp seen affaire rek mu ñëw dugg ci liñ ci séentu nag yàlla na ko yàlla sëñ Mbàkke defal ndam affaire yi rafet na macha allah rafet na trop garanté na am na qualité daal képp ku bëgg lu baax daal ñëwal fii ku bëgg ku la xool ñi yàlla ñëwal fii daal fii la buub nga xoyamee fii daal la affaire bi fii rek la teg leen seen loxo fii rek la yàlla nag sëñ Touba ful yokk ko barkab sëriñ Touba. waa soxna Ndeye Khady Ndiaye mooy présidente Jeune Dame Médiana moom it liy financement am. di sant tamit tànn jeena bu baax ndax tey jii ku ne xam na ne xobbet génnee xaalis kaas jënd frigo bu bees mel nii amul fenn te yombut. waaw di sant tamit wani pen bu baax ndax gis nga frigo bi li ñu dikk 50 000 ngay dugal ñu defal la say ginaar defal la say jën defal la say légume ak say nen ngay jaay xam nga ne loolu kon yombut ñun jigéen ñi la bëgg a jàppale. di sant ñëpp nag tey jot naa tamit sama daara alimentaire sama ravitaillement ceeb duulin suukar café Touba ak soble yëpp bagage yëpp mu ngi ne yëpp jot naa ko tey. tey nag ngay mbili gaa ngoog nag ki waral lépp nag muy soxna Jama Thiam soxna Jama Thiam mooy coordinatrice poulailler di Sourang kër gii ñu am fii nekk ci Sourang moo ko wër ak soxna Fatou Sarr ba am ko ñu teg fi nag di fi jàngal jigéen ñi liggéey soxna Fatou Sarr moom mooy présidente Jeune Dame bu taxaw njaboot waaye tey di soxna Jama tey moo bénéficié ci frigo yi soxna Jama ñu lay laaj sa diggante ak taxaw njaboot. waxin nag macha allah ndax lii lépp mooma tey jii lu ñu man rek ginnaaw yàlla ak yonent bi jay na ba mii la te lii ñu amit ginnaaw yàlla ak mooma la ndax bu ko neexoon day yemale boppam lépp ci boppam la koy yemale ndax yàlla may na ko lam ko may ba noppi macha allah ca tuuma ko kon nag yàlla na yàlla defal ko jàmm te lépp lu mu bëgg ci dimbale njaboot gii yàlla na ko ci suñu borom defal lu kawe njortam. tey ñu ngi fi ci foire waa Kër Sëñ Fallou di fi lancé nag suñu financement yoo xam ne tey ñun taxaw njaboot suñu idée bopp la loo xam ne tey taxaw njaboot tey moo ko génneel boppam muy lekkati njaboot ci biir waañ di ànd ak dund nag 50 kilos ceeb 20 litres diwlin ak la cee ànd ba mu mot 75 000 bu dee kër gu ndaw bu dee kër gu mag 150 000 tey ñu démarré ko fii ci Touba nag di lancé di ci ñaan di tàll loxo rek xalifa général kulu munu sëñ Mountakha di tàllal loxo kilifa diine yi tàllal loxo autorité yi tàllal loxo nag sëñ Abdou Karim mi nga xam ne moom lañu sëñ Fallou bataleen Mbàkke Bala ay ñuy ñaan nag lii di law ba dem fépp ak niñ ko mën a gisee di ñaan nag képp kuñ ci mënte jàppale ci taxaw njaboot jigéen ñi am lu ñu dundee ba mën a am seen autonomie ba mën a dem liggéeyi ndax njaboot bu tëddee ba guddi dépasse sa motu ci loxoom ceeb manqué diw manqué ci waañ suukar manqué café manqué day stressé wu te gowaat yi li ñu bëgg mu wàññeeku ci biir jigéen ñi ak stress bi ndax tey ji bu ñu jàppalee jigéen ñii 1700 rek la ñuy versé ci noo ko mënee par journée wala par 15 jours wala par semaine par un mois ñu ànd ceeg yow bu amee weer ak fan mu jeex nga ñëwaat defalaatal la loolu nag tey ñu ngi koy fii ci Touba Poulailler ñu ci ànd ak suñuy présidente yi nekk fii yëpp soxna Jama Thiam moom mooy présidente Sourang Poulailler ànd ak soxna Ndeye Khady Ndiaye bi nekk Médiana soxna Fatou Diagne Sam ñoom ñi ñu àndal noonu tey dañoo teg Yacine moo nekk assistant fii ci 16 bi lu waay soxla ci dund bi boo ñëwee ci Yacine mu wax la fa ngay jaar ba mu jotal non suñu moyen la parce que dañ lay laaj benn 25000 10000 yi mooy sa ouverture compte 15000 moom ngay dagg njëg bi bu ñu waree joxe financement fukki junne ak juróom soo joxee 15000 dawal ko fukki junne ak ñaar moo ciy des nga mun ko verser 1700 nga xam ne du yàgg suñu propre moyen la suñu carte de membre yi ñuy jaay moom lañ dajale ba mu toll ci benn stock ñu jënd ci lii démarré ci nii. ni ma ko bëggee woon ni ma ko déclaré woon ñëpp mënuñu am parce que gëmuñu ndax loo teg ñu ne naxe la ndax bu ñu gëmoon tey dañuy dépassé fii
waaye man gëm naa leen ndax damay xam ne njëkk a jaar si yoon ndax xool moom li ca njëkk a jaar yàq ko ndax boo nekkee ci réseau 3 ans 4 ans réseau bi mun la indil benn njariñ boo gisee benn réseau bu ñëw na la defal li ma def doo gëm ndaxte loolu donc la waaye man comprendre na ndax lii borom kër yi ñu ngi ci ànd ak ñoom di ci ànd ak soxna yi di ci ànd ak sax jeunes yi nga xam ne ñoo bëgg a dimbale seen yaay kon bàyyi ñu kenn képp koo xam ne yaa ngi am sa yaay booy ca kër ga mun ngaa ñëw fi taxaw njaboot yóbbul ko lii dina bëggee ci yow na kontaan ndax tey màggal gi boo ko tegalee saako soble saako ceeb 20 diwlin ak mayonnaise ak beurre ak yëpp vinaigre ak masé ak poobar ak kaane ak laaj ah nga ak murtaar nga jox ko sa yaay dimbali nga ko te sant na la bu la waxu dara di dina sama doom ji bàyyi naak suñu borom ñun nag loolu lañ di lancer waati appel xale yi dañu bëgg a produit aliment dañu bëgg a defar aliment bu tudd Duura Njaboot ñu jàppal leen ci financement boobu ñun yaay yi ñoo leen ci gunge bëgg produit Touchen muy ginaar yi nga xam ne 21 jours rek mu mot ñu dem jaay kon nag defe naa ne ñun li ñuy dox mooy liggéey suñu borom rek moo tax ñuy dox di ci jaam suñu borom nañu yàlla jàppale te lafaruñ cat dàquñ seytaane ñu àndandoo rek nekk benn say ñii lañu mel nii ñii lañu may feneen ñu ngi ci 25000 membres te nu ñii rek la ñuy ànd suñu cotisation la mooy indi fii mosuñu am financement état sax xamuñu lii ñuy def suñu moyen bopp rek jërë ngeen jëf